Muy regla ya, se piscina, pero para ver más alagra. Más ala. Acbarere. Exacto. Xam dem dem gën la xam bopam mo ngi non nono aja gor gu deugar wodana ci rek mo fa fa amane ci te ke te ko fa ko abaye te fa ko mu sa la Ah mais ñax mi bu la nexé dang koy dag après nga lalat ko yoro fé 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 Da xol grab gi fekke fofu dafa dafa deugal baxna no baxna su gene galon rek waaw da ngay dag non ba ki galon rek waaw nga am dara
jabarum dekk ba bismillah yalla kenn la